dalli nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi moom njiital mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany daal nañ koy convoqué foofee ne ci division spéciale bu cybersécurité moom nag ñu ngi ñuy xamal ne que saa itam démb ci talaata ji lañ ko doon wër ngir jébbal ko li nga xamante ni moom moo di ab convocation waaye itam sax ca ginnaaw boobu daal la def ab benn sortie daal di xam ne ni que daal jot na convocation boobee ne nga xamante ni police moom moo ko daal di jébbal moom itam sax mu xam ne que tey ci àllarba ji dina jóge këram boobee nekk foofee ne ke cité kër góor gi bu 8h30 jotee dem wuy ji ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wóolu waaye nag def na saa itam ab sortie bu nga xamante ni daal lom ci yokkul ilimaanu jëwriñ yi daf ko daal di fàtte moom itam dem sax ba fàttali ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko fa nga xamante ni fa la jaar ak itam biñ ko convoqué waaye moom nag nee daal du woo benn xale ngir ñu jàpp ko ndax nag nee na moom du benn ragal li mu jàpp rek moom moo di génn yi nga xamante ni mu ngi ko doon génn ngir contrecarré ilimaanu jëwriñ ñi moom nag nee na ba tey jii rek du xaddi du bàyyi ndax nag saa yu ñu Ousmane Sonko génne daal di wax ay kàddu moom itam dina génn ba lépp lu nga xamante ni daal jàpp na ni que loolu du dëgg mu daal di koy wax gannaaw Bougane Gueye Dany saa itam démb taskatu xabaar boobee itam di Cheikh Yérim Seck moom dañ koo daal di convoqué foofee nekk division spéciale bu cybercriminalité moom nag démb saa itam yàgg na foofu loolu waaye itam sax la nga xamante ni moom lañ ko doon toppee rek moom moo di wàllum diffamation ak itam daal ñàkk a joxe ay xibaar yu nga xamante ni daf ko daal di wóor moom saa itam gannaaw antaan bi nga xamante ni daal gannaaw entendement bi nga xamante ni daal am na ko digganteem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ko wóolu woon ñu ngi ñuy xamal ni que dañ ko placé en garde à vue foofee ne ca nga xamante ni daal ñoom ñoo ko daal di wóolu lu ci mënti am daal jamono bi nguurub président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal fawlu wuñu ndax nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi wax xamal lu baax a baax fan nga teg sa tànk ndax itam sax bukki boobee itam moom moo daal di ŋànk moom moo daal di matt chroniqueur bu Sen TV boobu di wékki turu Kader Dia moom itam daal dañ ko convoqué woon ba saa itam daat nay am benn retour de parquet tey ci àllarba ji itam mu daal di war a jàkkaarloo ak nga xamante ni ñoom ñoo di tribunal rawatina procureur de la république moom nag itam daal bokk na ci li nga xamante ne daal moom lañ ko woowee moom moo di ay kàddu yi nga xamante ne daf ko yëkkati jëmale ko ci waa police ñeel daal mbirum guerre bu nga xamante ne daal jàpp na ni dafay daal di am foofee ne lu ci mënti am daal itam jàpp ba nga xamante ni daal jàpp nañ ko jàppum dégandiku kii nga xamante ni moom moo di Kader Dia président fondateur bu Afrikajom Center di Alioune Tine nag moom jàpp nañ daal loolee ne warul tax itam ñu daal di koy convoqué moom nag li mu jàpp rek moom moo di sortie yi nga xamante ni nag moom mooy am ci jaay te yenn saa yi ñu ci woo seen ay borom di leen di convoqué moom daal jàpp na ni leen rek moom moo koy daal di faj moom moo di daal def ab demande moom daal li mu jàpp rek moom mooy faj mbir moomee daal moom moo di saa yu ñooñee génnee yëkkati ay kaddu yi nga xamante ne ay kaddu tuuma la ñu daal di def seenu démenti moo gën yéen saa ñu leen di woo di leen jàbbanteloo fa nga xamante ni moom moo di kana doone benn ca diwaanu Mbuur nag gannaaw jéye ji nga xamante ni am na fa mu di violence yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ca génnum kankuran ba loolu itam daal moom moo waral collectivité Manding bu Mbuur daal ñoom daal nañuy nakarlu la nga xamante ni moom moo fa am rawatina bisub altine bi weesu yemoo nag fanweeri woon ci yor satumbar atum 2024 foofee nag ca quartier Daaru Salaam sax daanaka ay jàppante yu métti moom moo fa amoon diggante kankuran yi ak jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu lépp nag mi ngi dooree gannaaw ab génn bu nga xamante ni daal kankuran bi génnoon na ko fekk nag ay ndaw yu nga xamante ni ñu ngi doon football ci seen terrain ñoom nag réewuñu woon benn yoon nag pour dugal ci seen ay kër ndax nag li ñu bëggoon daal moom moo di kankuran bi dem yoonam ñoom itam ñu àggali la nga xamante ni moom moo di seen football la nga xamante ni nag moom moo ci mujj sax moo di jàpp kankuran bi dóor ko ba daal di koy summi ba daal di koy daal malmené itam loolu moo waral nag ña nga xamante ni ñoom ñoo àndoon kankuran bi daal di dellu wut itam la nga xamante ni moom moo di renfort ñëwaat itam daal di ciy gaañ ay nit dóor ñi gaasi waaye itam sax daal di ci saccagé ay kër yu bëree bëri lu ci mënti am daal mbir mi sax itam mujj na l'hôpital ndax am na ñu nga xamante ni sax seen gaañu metti woon na loolu gannaaw boobee nag la nga xamante ni daal ñoom ñoo di collectivité Manding daal ñoom ñoo daal di génn ñoom itam daal di ñaawlu mbir moomee ñoom nag ñeen daal kankuran daal dara tax koo jóg di dul daal fexe daal ba andi seen aada cosaan waaye itam waxuñu nag ay kankuraan di génn di dóor ay jaasi ñoom itam saa su ñu kat fa ñi la ñu weesu foofee ne ca diwaanu Mbuur am na ci itam xale bu nga xamante ni daal xaw tuut mu daal di ñàkk bakkanam ndax nag ab jaasi rek lañ ko dóor mu nekk nag mbir yu nga xamante ni nag ñoom jàpp nañ nag jamono bii ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi gën cee bàyyi xel bu baax a baax
baax il xool itam ana ban taxawaay la ñuy jël fexe daal ba loolee ne bañ fee amati ñoom nag li ñu jàpp daal moom moo di Kankourang daal yàgg naa génn waaye itam leen rek moom moo ko tax a jóg moom moo di fexe ba lëli ñu gën ko valoriser bu baax a baax ñoom nag lu ci mën ci am mooy communauté Manding daal jamono bi ñu ngi xaar rek ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak gouvernement am daal di jël ay matukaay yu mat sëkk. ñu wax itam ci yeneen matukaay yu nga xamante ni jamono bii police nationale def na ko gannaaw nag ab opération de sécurisation bu nga xamante ni daal def nañ ko diggante altine jëm talaata bi ñu weesu fépp ci biir Sénégal loolu nag itam moom moo waral sax ñu daal di interpeller lépp ñetti téeméeri nit ak ñeent fukk ak juróom yu nga xamante ni daal daanaka sax juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari daal lañ leen jàppee rek moom moo di mandi ki digg penc mi waaye itam am ci nag yeneen ñaar fukki nit ak benn yu nga xamante ni daal ñoom seen xel dalul benn yoon ci ñoom war ñu daal di leen tee am na ci itam yeneen ñaari nit yu nga xamante ni ñoom daal dañoo yoroon li nga xamante ni moom moo di chanvre indien juróomi nit itam yu nga xamante ni daal ñoom lañ doon def rek moom moo di jaay yamba ci yoon bi lu ci mënti am daal mbir moomee tax na nag ba ña nga xamante ni daal ñoom ñu takk der itam daal nañ ciy nangu ay armes yu bëree bëri yu nga xamante ni ñenn ki ay samba boo yu nga xamante ni ak ci seen opération boobee ne yoroon nañ ko lépp daal li ko waral moom moo daal fexe daal ba réew mi tegu ci yoon itam bokk na ci la nga xamante ni jàpp nañ ko moom moo di téeméer ak ñaar fukk ak juróom gramme ci chanvre indien ak itam ñaar fukk ak juróom benn cornet chanvre indien yu nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp di ay samba boy ñoom ñoo ko daal di yoroon lu ci mënti am daal Sénégal jamono bi insécurité bi bëri na fi lool ñu ñëwaat itam rek ci li nga xamante ni moom moo di faatub kii di Habib Mbaye ñu gën koo xam ci Hippo moom nag di ab jakartaman bu nga xamante ni mu ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay rawatina ca kati jàmm gën moom nag anam ba nga xamante sa dafa demee noonu daanaka sax ñii di ay xaritam noonu la leen jaaxalee ndax nee nañ moom Habib mi nga xamante ni moom mu daal di faatu ba 4 heures du matin ñoom ñoo nekkandoo nag moom di waxtaan ak moom kafandoo moom di waxtaan ak moom ba ni nga xamante ni daal nee nañ jékki-jékki yëg ni daal ki nga xamante ni moo di Habib dañ ko daal di faatu ñu bëri ci ay mbokkam daal ñëwaat ci ay seede jàpp ni daal moom Habib du dem du dikk waaye itam amul xaar ma yàlla ak kenn ñoom daal liñ jàpp daal moom moo di xëy na rek ndogal yàlla moo ñëw waaye daal am na ko nga xamante ni daal moom moo ko woo ci téléphone am ba yoonu puut boobee lañ ko daal di faatee moom saa itam metti woon lool ngir ñu xàmmee la nga xamante ni moom moo di ab néewam ndax yaram bi sax ay oto ñoo jaaroon ba ma commencé woon soppeeku nee nag benn waaye bu nga xamante ni daal moom moo gis téléphone portable bi moo génnee puce bi daal di woote ba nañ jotee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam mu nekk nag beneen mbir bu nga xamante ni teguwaat na ci ay jakarta man yi nga xamante ni ke diwaanu Kees kaay dañuy dund mbirum agression bu métti métti yenn saa am nit ñu nga xamante ni seen i ay cër foofee lay jaaree yàqu ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di la nga xamante ni daal moom moo jëm ci kaaraange ak itam leeral lii di yoon yi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ca beneen wet itam jege ñaalu Habib Mbaye daal ñoom lañ jàpp ren moom moo di ñu ngi xaar ñu fexe ba yoon dimbali leen tegal leen loxo ka nga xamante ni moo def ñaawteef boobee ne moom Habib Mbaye nag daal di bàyyi ci ginnaawam ab xale bu nga xamante ni daanaka xale bu tuuti la amul lu dul ñaari at ak soxna su nga xamante ni daal njàkkare ak tiis la bàyyi ci ginnaawam ñu daal di dem itam ci diwaanu Richard Toll daal di wax itam ca l'accident bu nga xamante ni moom moo am foofu ndax nag ab élément sapeur pompier bu nga xamante ni daal moom moo doon dawal ab moto moom nag moom moo daal di daje ak benn charrette jaaree fa daal di ñàkk bakkanam moom nag ñu ngi ñi xamante ne sax foofee ne ci Richard Toll moom sapeur pompier bi foofee ne la doon liggéeyee jóge woon ca Ndiathiène di benn commune bu nga xamante ni nag mu ngi ci diwaanu Richard Toll lu ci mënti am daal moom foofee ci saa si rek la daal di ñàkk bakkanam ñu daal di yóbbu néewam ci l'hôpital bu Gaaya accident boobu itam daal ñu ngi nii xam ne que gannaaw moom mi nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam am na ci itam yeneen ñetti nit yu nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu yu métti métti beneen accident bu nga xamante itam daal moom moo am foofee ne ci diwaan Touba démb itam moom moo di ab camion bu nga xamante ni dafa daal di rëcc bi mu rëcc nag moom moo daal di fexe daal ba daal di rey ñaari nit yu nga xamante ni ñooñu moom ci saa si tembe la ñu daal di ñàkk seen bakkan lu andi loolu nag moom moo di ab chauffeur bu nga xamante ni dafa daal di ñàkk contrôle am jubale ci nit ñooñee ne mbir mi saa itam ba mu amee daal lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yi waaye tam sa sapeur pompier daal di ñëw jël seen néew ñoom ñi nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakkan yóbbu leen foofee ne ci l'hôpital bu Touba gaal ga nga xamante ni itam moom lañ foroon ci diwaanu Ndakaaru ña nga xamante ni nag ñoom lañ jàpp ni ñoom ñoo ko daal di tëgg ñooñ nag bu ñu moytuwul daal
ab information judiciaire daañu ko ibbi teg ko ci seen ndodd ndax nag ñu ngi ñi xamal ne que nag ñoom daal yóbbu nañ leen ca kanamu procureur de foofee ne ca diwaanu Mbour waaye daal li ñu jàpp rek moom moo di daal ñoom itam am na lu nga xamante ni lu bëri war nañ koo dolli ci l'enquête bi nga xamante ni daal des na lu bëree bëri waaye ñoom daal bokk na ñoom ci ki nga xamante ni daal moom moo ci gën a siiw di wëkki turu N Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Gueye ñoom ñaar ñëpp daal nekkoon ci ña nga xamante ni nag ñoom ñu doon encaissé xaalisu gars yi waaye daal ñoo ngi ñi xamal ne que gaal googee daal lu ëpp ñaari téeméer nit ñoom ñoo ci nekkoon ñoom nag seen ay borom ba tey kenn gisu leen daal waaye itam lu ñu jàpp foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay muy gaal ga nga xamante ni foofee la daal teer lu ëpp ñaar fukki nit fanweeri nit daal ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan lu ci mënti am daal ba tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ree seen ay mbokk am njàkkare ak tiis jàpp ni daal ñooñee ne ci gaal googee ne la ñu daal di des mbokk yi mu ngi noonu niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek lii moo gënoon fas tey ci xibaar yi am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk waaye nag mbokk yi ku ne xam ne ni ñun duñu yam foofu noonu ndax nag bis bu nekk rek ñu ànd ak yéen ci seen émission fait divers yi nga xamante ni daal gars yi nag tey suñu kaa dafa laal suñu mbokku taximaan yi suñu mbokku taximaan nag di leen nuyu baax a baax ndax ñoom itam saa yu ñu yeewoo rek ndeysaan daal di play seen portable àndandoo ak ñun ci suñu revue de presse ak la nga xamante ni moom moo di fait divers bi taximaan bi nag moom mi ngi jige woon ci diwaanu Saalum ñëw di liggéeyee Ndakaaru Njaay jël Jóob moom nag nee na yàgg na foofu lool bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ne daal tiis maanaam jox na ko suñu jigéen boobee di Fatou Sodiane nga xamante ne yenn saay moom itam moo ñuy jàppale ci mbir yi moom taximaan bi nee na ci diwaanu Saalum la jógee ñëw Ndakaaru Njaay di liggéey yàgg na fa lool nag dem itam ba nga xamante ni daal itam am na ñu bëri ñu nga xamante ni dañoo dem ba am numéro par rapport xam nga rek ak liggéeyam ndax moom nekk na nit ku nga xamante ni daanaka commerçant yi ay xaritam lañu yenn saa itam mu doxal leen ay course ñu fay ko ak yooyu noonu daal moom noonu la ko yàlla bindee daal mu dem ba doon fréquenté benn boutique bu rëy bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Ndakaaru rawatina ca diwaanu Sandaga moom ca boutique boobu daal des fois fa la daan nekk bu fa xaaree client yóbbu ak yooyu noonu quoi ba ni mu fa gisee benn femme bu nga xamante ni daal xam naa ni femme bi daal soo moytuwul daa mel ni sama cousine Ami Thiam rek ndeysaan moom femme bi doon jël foofu ay bagages yenn saa yi di ñibbi ba ni mu xamanteeg moom léegi nag moom xamanteeg femme bi tax na ba mu njëkk koo yóbbu këram xam nga rek ñibbiwaat mu toogaat encore quelques jours mu fekkaat femme bi foofu noonu ca marché Sandaga jël la nga xamante ni moom moo di numéro ndax femme bi sax moo ko jox numéro mais nee na bis bi nga xamante ni moom la ko femme bi jox numéro ñoom ñaar ci yoon bi dafa am lu ñu doon déglu comme suñu kaay yi rek ndeysaan ci benn maanaam xale bu ñu xamante ni peut-être neen dafa tas ndax jëkkëram mënalu ko dara léegi nag débat bi commencé moom diggante moom ak femme bi ndax nag moom nee na femme bi sax moo ko njëkk a cukku ni ci jigéen ñi ñoom moom duñu muñal kenn léegi nag waa ji itam ne góor ñi itam dañoo am fulla ndax góor ñi ñoom xam nga rek dañoo am kàttan te seen kàttan rek duñ ko bazarde noonu quoi bu jénki ne ko man sax maa ngi nii damaa tas ndax sama jëkkër néew kàttan moo taxoon mu tas léegi nag ñoom ñaar diggante waxtaan boobu xam naa nag waa ji femme bi dem ba ni ko yow xanaa da nga am kàttan moo tax ngay jëlal par góor ñi nga xam ne dañoo am kàttan ci noonu nag waa ji xam naa ni moom itam xaw a bari kersa daal di off wax jooju noonu mais ndeysaan jour boobu mu doon yóbbul femme bi ay bagages am femme bi ravitaillement la jëndoon nee nañu ravitaillement la jëndoon waroon yóbbu këram te moom fa mu dëkk daanaka mi ngi dëkk ci 2e étage léegi nag 2e étage boobu moom moo tax waa ji daal bi mu agsee mook femme bi léegi nag problème bi moo di femme bi am na ay bagages am moom waa ji naroon dem femme bi ne ko déet waaye bul def noonu te nag sama bagage yi dafa dis dimbali ma rek nga yéegalal ma ko waa ji ne femme bi man kat soxna si plus de nangami at maa ngi liggéey taxi musuma nangu jëlal nit ay bagages am di ko yéegalal mu ne ko dimbali ma rek pour tey xam nga rek sa jigéen dafa sonn xanaa doo sama góor ñu tooyante noonu ñoom ñaar léegi nag problème bi moo di waa ji nee na moom mu ànd ak mbaaxam daal di jël saaku ceeb
yenn ko ci kaw dugalal ko ñëw jëlaat diwlin dugalal ko femme bi ci kaw ba la nga xam te ne nag dara desul lu dul daal yu sew sewaan yooyu ci benn mbuus la nekkoon daal mu yéegal dem ba àgg ci porte bi femme bi ne ko ndax doom may ndox mu ne ko mais attends yow sa kër nga nekk nga may ñaan ndox mu ne ko non dama mel ne kuy fàtt ndax dooma di may ma ndox waa ji nee na mu gaawante lu dugg femme bi tamit dugg tëj porte bi génnee ci abi moom nee na instant moom nag mu ngi bàyyi xel loolu waaye xelam ñaawul dara nee na nag mu dugg ci waañ bi jël ndox may femme bi ne ko toogal ma ñëw moom mu ne waa man ma war a liggéey ma naan femme bi nee na ma dem te ñëw nee daal femme bi dugg génn naa ren ndeysaan sol col ko goo xamante ni macha allah moom daa mel saa loolu daf koo jiitaloon ndax ni mu gaawee noonu nee na affaire daf koo jaaxal nee na femme bi daal ñëw taxaw ci kanamam ne ko li ma bëgg nag ma koy defal ndax man sànq li may waxtaan ak yow xam naa ni yow mi góor gu wóoru sa bopp nga ndax góor gu dem bay defaan naan góor ñëpp telewuñ kon yow ku la xool xam ni yow la nga làmboo baax na nee na mu naan femme bi yëfu caaxaan yi moom doomu ci dugal nee nag femme bi commencé xotti yéreem waaw femme bi commencé xotti yéreem ci kanam ne ko nag li ma bëgg nag ma koy defal ndax soo ma ko defalul dinaa yuuxu ne ñëpp da nga ma doon violé te bu ñëwee yoo la ñuy jàpp xam nga rek suñu xel dem ci itam la nga xamante ni rek moom moo daloon yonent yàlla Yusuf ak jabaru buur ba nga xamante ni ndeysaan bi ko jabaru buur ba bëggee sàkku ak moom yonent yàlla Yusuf ba ni mu dawee ba ni ginnaaw yéreem xotte ko xam nga moo tax kon viol yàgg nañoo xam naka lañ koy maanaam jugé xam nga bu ñu ñëwaatee ndeysaan ci alxuraan ñu fàttali ko daara ja nag ñun dañoo nekk daara nag te lu bari dañu ko jàngal moo tax xam naa ne ma fàttali ko un peu la ma daan jàng ndax ndeysaan boo duggee ci alxuraan sax ci cadre yu mel nii yonent yàlla Yusuf bi ko soxna si bëggee sàkku am benn buur maanaam benn góor bu leen doon àtte mu ne qaala hiya raawadatnii an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaasibin waaye wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min alsaadiqin falammaa ra'aa qamiisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna ndax inna kaydakunna aziimun moo tax jigéen pexem daare pour ngeen dégg ma rek ci leen doon àtte dafa ni bu ngeen gisee la nga xamante ni moom moo di chemise Yusuf daal di xotteeku ca kanam xam leen ni kon daf ko bëggoon sàkku soxna si daal di koy xotti mu ne bu ngeen gisee itam chemise Yusuf daal di xotteeku ci ginnaaw xam ngeen ni soxna si day fen waaw ndaxte di jigéen bu lay dàq ngir nga sàkk ko boo dewee ci ginnaaw sa ginnaaw chemise lay xotteeku mu ne waaye falammaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun mu dem da itam daal ba naan pour ngeen tënk rek ngeen dégg mu naan jigéen pexeem dafa maanaam dafa rëy ndax jigéen kenn mënu ko comprendre am na benn borom xam-xam bu demoon jàngi ci benn dëkk ndeysaan daal di fay am ay ati at daal di nekkat man moom xam naa pexe jigéen bind livre boo xam ne ni daal 5 chapitre la tome 1 moom daal mu ñëwaat ne jigéen ñi bu ngoonee ñëpp ñu dajee ci penc ma ndax bind naa téere boo xamante ni seen pexe yëpp laa ki dugal xam naa ne ndeysaan benn jigéen mel ni ami ci am muus lool sama doom bu nijaay boobu daal di teel a ñëw ci réunion ba bi waa ji toogee naan day commencé lire téere bi pour wax jigéen seen pexe soxna si ne ko ma xool si livre bi nu mu mel dafa rafet sax ndaka ñoom fañ toogoon dafa jege teen mu jël livre bi tëmbal ci teen mu ne ko da ngaa fàtte woon pexe bii kon jigéen kenn mënu ko comprendre ndeysaan léegi nag moom femme bi c'est juste rek benn parenthèse ndeysaan ñu waxtaanee un peu actualité moom femme bi ne waa ji damay xotti sama yére boo ma sàkkuwul maanaam boo tëddul ak man damay xotti sama yére yuuxu ne gaa ñi danga ma doon violé te loolu mënoo ki dara doo xam na ngay seetee waa ji daal nee na moom xamante lu muy def mu sekk ak femme bi te dëgg moom te nee na boobu tur femme bi woon na ko loo xamante ni tarkaal la xaw ma femme bi def koo doroge xaw ma mu pare rek wàcc dem ñibbi mais nee na moom bi mu demee ñibbi noonu ca la bloqué numéro femme ba laagetul femme bi ligganteetul femme bi bu ko rombee sax du ko nuyu neen daal benn jour ndeke mook femme bi ndeke ñoom ñaar ay mbokk lañu
ba ñu dajee ci benn tour de famille. nee na femme bi xool ko ne ko cim yembar xaraamata njaay mi amoon saa fi tëddee jigéen daf ko def kaa ndax moom en tant que góor tey jii jigéen ñëw di ko xas naan ko yembar nga ndax lan dama bëgg nga tëddee ma mu tëddee ko beneen te nee na moom ginnaaw boobu femme bi mu ngi ko doon jéemoo waaye femme bi numéro bu mu ko wóoree daf koy bloqué léegi nag moom instant ne dafa sonn tax na sax ba mu jógee Ndakaaru Njaay delluwaat dëkk gum dëkkoon même bu dee foofu wàllum taxi doxu fa lenn rek la bëgg ngeen dimbali ko ci solution ba xam day bloqué maanaam ba xam day débloqué femme bi continuer di mooy yàlla wala ba xam dafa war a toog ak femme bi waxtaan ak moom xool lan mooy solution waaye li ci mënti am daal xam ne ni moom jamono bi sonn na te femme bi ko yóbbee noonu kon mbokk yi mu ngi noonu loolu daal la nga xamante ni moom waa ji di ab taximaan lii la ñu diis bëgg itam ngeen dimbali ko ci xalaat ñaanal ko ci rek moom itam yàlla na ko ci yàlla defal la nga xamante ni moom moo gën ba mu mën a génn ci loolu jërë ngeen jëf bëgg nañ lool ci ni ngeen di ànd ñun di leen jox di rek suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi